Inspection générale binek ci keur jour ñu dañ ko lopp copari dal di nañu siwol nak njuré fu yu ñëk yi ci gëssu yi nga xamanteni nak mom lañu amal ci li nga xamanteni nak mo jëm ci alalu ko gouvernement bi xamle nañu né lu tollu da nak ci lu ëpp ci jooni ay ndamar yo xamanteni nak nguur gi ñoko mom jamono ji nak sakal nañ leen fexé ay ndaje yo xamantene nak am lañ ko jamono ji ci fann yu beuri ci nguur gi djublu ci nak djegal kruk liggey kay ak askan wi lolou nak bokku na ci digle yi nga xamantene nak jitu rew dal dina ko digal nguur gi ñu def ko ngir man rek lijeenti li nga xamne moy jafé jafé yi askan wi di jankontel ci nimu gëna gal mbotay bi nga xamanteni nak mo lekkale kurel yi bot li nga xamni ñi wax wala kurel yi samak di yessal la coupe poulard suni ki ak wolof amalu nañu demb ak jannok taskatu xibaax yi ngir leral nak li nga xamne moy seen xalaat jëm ci keuyit yi nga xamanteni nak moom ñu genné ci waxtaan ñu fi amalon ngir mëna yonal benen tegginuk njang mi mbokk jeureul def niñu ko junjé won ci bopok xibaax yi dañu koy doré ak njuré fi nga xamanté nak mo tukké ci gëstu bi nga xamné mom ñi nga xamanté nak ñom lañuy wax inspection générale bu ko jeureul ñu dénk walu copari doon amal nak ci nga xamné mo jëm ci aladu ko nguur gi ginnaw biñu gëstoo ba nopi dal dinañu génné lu ëpp ci jooni ndamar yo xamanteni nak ay ndamaru nguur gi la yo xamne dañu leena sakal pexé lolou nak bokku na ci li nga xamne siwol nañ ko ci keuyit gi nga xamanteni nak mom lañu def njuré fuk gëstu gogulé xamle nañu né buñu xayma amna lu tollu ci juromi témi rek juromik ndamar yo xamanteni nak ay ndamar yu wuté la yo xamne batay nak xamuñu fu mu duggu amna ci lu tollu ci ñetti téméré ka ndamar yo xamanteni dañu leena maye ci anam bo xamanteni nak jaarul ci yoon amna ci itam juroom ben fukki ka ndamar yo xamanteni nak genné nañ leen réew mi bobu batay té kenn xamul fuñu leena yobbu buñu xayma itam amna ci lu tollu ci juroom ñeen fukk ak ñaari ka ndamar yo xamanteni jamono ji japp na ni dañ leen maye waye ñan leen ko ñañu ko may nak danaka japp na ni yello wuñu ko buñu xayma itam li nga xamanteni nak dexeñ nañ ko ci bataxal boble xamna nañu ne batay nak gestu boble ñi ngi koy woyele waye jamono ñi xamle nañu ne nak li nga xamne jot nañ ko genné danaka ndamar yi nga xamanteni nak jamono ji sakkal nañ leen pexé danaka buñu xayma ci digënté atum ñaari jooné la ak juroom ñent japp atum ñaari jooné ak ñaar fukk té batay nak noppé guñu ci gëssu gogulé ñu taxaw batay ci walup xibaax yi jëm ci diglé yi nga xamanté nak ci tuxé bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani tambalé nako digal ñi nga xamné ñom ñoy gouverneur yi Al-Khamis bi nak la amalon ap ndaje ak ñom fi nga xamanté nak mom moy ëttu waxtana kay gu kawé gi nek ci capital bu Nouakchott buñu sukkandiko ci bataxal bi nga xamanté nak mom la nguur gu Mauritanie génné nak ci ndaje mom lé xamlé na né jitu rew bu Mauritanie dal dina xamal ñi nga xamné ñom ñoy gouverneur yi nak seen walu liggéey xamal na leen sax né mom du ki nga xamanté nak mo leen di fatali li nga xamné moy li ñu wara def way rek li wër te wër moy dal nañu taxaw tém ba jégalé li nga xamné moy kërop liggéey kay ak askan wi té ñu fexé nak ba yamalé ñepp ci kanamu ko kërop liggéey kay bu ko défé itam ñu fexé kon jëfé li nga xamanté nak mom lañu leen ap sante ci walup liggéey ñu fexé itam ba li nga xamné mo jëm ci walup xonté gi nga xamné mom lañu leen jox ngir ñu sédélé ko ci all bi ñu sédélé ko ci anam bu jaar yoon loolu nak bokku na ci li nga xamné doon nako soññé ñi nga xamné ñoy gouverneur yi ci ndaj mom
batay ci ñu dessandé ci xibaar yi ak réew mi ci benen dajé bo xamanteni nak doxna ci digënté ki nga xamné moy secrétaire général bu ko jëwriñu ñu denk walu wër gu yaram Halima Ba Yahya amal ko nak sékk ko ak nga xamné ñoy kilifa yi ñu ko denk bankasi nek ci bir kër jëwriñu ñu denk walu wër gu yaram ci li nga xamanteni nak mo jëm ci niñu wara manam gatando wala wara sax dalal ngeen balma ñi nga xamanteni nak ñoy faral di ñew ci kërup liggéey kay di wut ci nak ay ciakutef ñu fexé nak ba man leena dalal ni mu waré waye lijeentil leen itam li nga xamné moy seeni jafé jafé lolu nak mom jëwruñ ji dal di ko siwol nak ci kipanguk Facebookam nak dem ginaaw ndaje mi nga xamanteni nak don nako amal ak kilifa yo nga xamanteni nak ñom lañu denk kon bankas yi ëmb kër jëwruñ ñu denk walu wër gu yaram xam leena nak ne jamono ji limu leen di diggal moy ñu jëfé li nga xamné moy diglé jittu réew mi mom Mohamed Cheikhoul Ghazouani jëm ci rek ñu jégalé kërup liggéey kay yi ak askan bi ci walu itam ki nga xamné nak mo jité kër gi ñi wax somalé yor walu kurang bi mom it amalon nat ndaje mo xamné sékk nako ak kilifa yi nga xamné nak ñom lañu denk kërok liggéey kay yu somalek dal di leen digal nak ñu fexé ba taxaw tém ñom it mëna dalal ñi nga xamné ñoy faral di ñew fofu le ci somalek te itam mom njitli dogal na nak dootu ñu dag kuranguk ben client ci besuk fête manam lu ci melni aljuma ak samedi ak dimanche ak yenen bëss yi nga xamanteni nak ay bëssuk férié la dootu ñu ci dag kuranguk ben client ndax yéxa fay wala lu mel noonu le dal dina xamne mom directeur bu somalek nak nak alxames jilé ci ndaje mi nga xamanteni nak mom la sékkoon nak ñi nga xamne ñoo kilifa yi ñu fa denk ndombal tank ci biir somalek dal di leen digal nak ngir ñu def seen kemtalay katan ba bëssuk aljuma japp samedi ñu fexé ba mu doon ay bëss yo xamanteni nak dañ koy jaglél walu ceytu li nga xamné moy soxlay nit ñi waye itam taxaw tém di lijeenti li nga xamné moy soxlay askan yi nga xamné nak ñoy faral nga di ñew fofu lé ci somalek waye jox na leen itam ay ndigal yu tar jëm ci ñu jël seen fa matu way fexé ba kërup liggéey kay bi ñuy wax somalek ñu jégal ko ak askan wi fexé itam ba mbolam ciakuté fuk askan wi ak jafé jafé yi nga xamné nak mom lañu faral di jankontel ñu fexé ba lijeenti ko ci nu mu gëna gaawé jitu bëgg bu Mauritani Mohamed Cheikhoul Ghazouani batay ci ay yëngu yëngom lañuy dessandi momit dal dina xamlé nak barke demba nak ci ndaje mi nga xamanteni nak mom la doon téwé ñu doon rek kon dalal ap promotion bu genn bes ci daara ji nga xamanteni nak moy jàngalé walu li ñuy wax tasare xibaar ak yoon ci réew bu Mauritanie xam leena nak ne nguur gu Mauritanie manam kërug liggéey kay ci bopam dañuy jankonté kay jafé jafé yu reey yo xamanteni nak motax askan wi danaka amatu ñu sax benn yaakar ci kërug liggéey kay ko nguur gi lolu nak jittu réew mi xamlé ko ci bëss bobulé xam leena ne bëss bu ne dina jot nak ay bataxal yu dul jeex yo xamné danaka ay ciakuté fokk askan wi dong mo ci né té itam danaka amna ci sax ay ciakuté yo xamné japp na ni warona sax baña yexi fofu lé ci kërëm ga wayé rek ñi nga xamné ñoy jëwri ñi manon nañ ko lijeenti ci nu mo gëna gaawé japp na ni lolu nak bokku na ci di tax kon askan wi rek daldi ñak kuluté gu mat sekk ci kërug liggéey kay yi nguur gi mom jitu rew mi batay ci ay kaddom lañuy dessandi xam leena ci ay kaddom nak ne jot na itam ngir ñu yeesalat liggéeyu kërup liggéey kay nguur gi ñu fexé itam ba mu mëna and ak li nga xamne ñu wax yokuté jamono fexé itam ba lepp lo xamne askan wi soxla nañ ko ñu taxaw ci xat ci sen tanku tubi batay ñu dessandi ci jitu bëgg bi mom Mohamed Cheikhoul Ghazouani nak demb ci alxames ci itam mu melni tewé won ab ndaje mo xamné doon nañ ko amal fi ci ke ëttuk waxtana kay bu kawé bi nek ci capital bu Nouakchott mu di gennu ab promotion bu bes bo xamné tollu nañu ci juroomi témé rek
ñaar fukk ak juróom ñeentik doomu aadama yoo xamante nag dañu génne ci ay fànn yu wute, bokk na ci wàllub yoon diplomatie, wàllub ay koppar ak biir réew mi. Noonu nag mu di ab promotion boo xamante ne jàpp nañu ab promotion bu mag la, wala moo ëpp ci promotion yi nga xamante ne nag jot nañu jaar ci daara jooj nga xam ne mu ñu wax école nationale d' administration ci réew mi. Jàpp nañu itam bu ñu xaymaa lim bi nga xamante nag ñoo fa génne ren daanaka ci wàllub lim ak wàllub xeetuk banxaas yi nga xamante ne nag ci la ñu génne. Jàpp na ni ab guleet la ci jaar-jaarub daara joojule. Niñ ko waxee woon ci boppuk xibaar yi, mbootaay bi nga xamante ne nag moo lëkkale kuréel yi nga xam ne ñoo yeesal lakkaak cosaanuk pulaar sunike wolof, amaloon nañu démb ci alxames yi ab jànnook taskatu xibaar yi. Ñoom it doon leeral li nga xamante ne nag mooy seen xalaat jëm ci kon yoon wi nga xamante ne nag moom la ñu tëral, wala moom la ñu tëggaat jamono ji ngir doxal ci wàllub njàng mi ci bataaxal bi nga xamante ne nag moom la ñu génne ci ndaje yi nga xamante ne nag moom la ñu doon amal ngir mën a rek tëggaat yoon woowule. Ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ki nga xamante ne nag mooy président Apro Law Assane Gueye, xamle na nag ci ay kàddoom ne nag dañu am lool lu leen bett ginnaaw bi ñu jotee ci bataaxal boobu nga xamante ni nag jàppoon nañu ne lañ ca waxtaane woon loolu lañu tënk, waaye jàpp nañu nag lañu gis ca bataaxal ba wuute na ak loolu le ñu am lool mbetteel moo tax ñu amal ndaje moom le. Ñu ñëwoon fi nag tey ci lëkkaloo bi nga xam ne ñetti mbootaay caada yi ci réew mi ñoo ko bokk, di mbootaayu Pulaar, Bamtaare Pulaar ak mbootaayu Sonoke yi ak mbootaayu Wolof, ngir wax leen sunu xalaat ci këyit gi nga xam ne réew mi def na ko, mu di ab mebetub yoonal jëm ci coppite yi ñu war a def ci njàng mi. Nu jàng ko bokkoon ci ñi nga xam ne gisee woon nañu ci bés yi nga xam ne doon nañ ci weccante xalaat ci réew mi, ci diwaan yi ak ci biir réew mi, ngir mën a juboo ci nan lañu mën a tërale sunu jàng. Nu juboo woon ci lu bare. Alxames bii nu génn nag ci fukki fan ci weeru mars jotoon nañu gisee ak jëriñ yi nga xam ne moo yore njàng mi ci réew mi, ngir waxtaan ak moom ci mébét boobu. Lu ko jiitu nag talaata juróom-ñetti fan ci weeru mars ci la ñu jotoon li nekk ci këyit googu. Bi ñu ko jotee ñu waxtaan ci am ci mbetteel, ndax li ñu jubo woon ci bés yooyu nga xam ni daje woon nañ ci weccante xalaat mooy ni njàng mi rawatina njàng mu lalaw mi, maanaam école primaire, njàng moomu day nekk ci làkki réew mi, maanaam day sukkandiku ci Arab, Pulaar, Sonenke ak Wolof ci lañuy jàngale xale yi. Ndax ku nekk xam na ni bu xale bi tàmbalee jàng ci làkkam ci lay gën a mën a am xam-xam, ci lay gën a mën jàng lu mu bëgg a jàng. Ba tey ñu desandi rek ci jànnoo boobu nga xamante ni nag ñetti kuréel yi defoon nañ ko ak taskatu xibaar yi nag démb ci alxames ji. Ñoom jàpp nañu nag ne ñetti làkk yi nag dañu war a doon ay làkk yoo xam ne dañ leen war a jàngale ci daara yi, waaye li ñu gis nag ci bataaxal bi mooy di ne ñetti làkk yooyu le dañ leen bëgg a def ay làkkub jokkoo dong. Loolu nag bokk na ci li ñuy ñaawlu tax ñu daal di nag bind ab bataaxal fexe nag ba giseek jëwriñ ji ci fukkilu fan ci Europe mars bi ñu weesu ngir rek leeralal ko li nga xamante ne nag kon mooy njuumte lool nga xamante ne nag jàpp na ñi jotuñu ci woon dëppoo ci waxtaan yi. Ñu jubu woon ci mbir moomu ci jëmu boobu, jàppoon nag ni këyitu jëmu bi nga xam ne moo nar tëral ni ñuy jàngale ëllëg ci réew mi dana wone jubo boobu. Waaye ñu gis ci këyitu juboo bi ni duñu jàpp rek ni suna ñetti làkk yi di Pulaar, Sonoke, Wolof duñ ko war dugal ci njàng mi, waaye mu nekk làkk jokkoo, maanaam langue de communication, waaye du nekk làkk bu ñuy jàngalee. Ci loolu ñu ñaawlu ko gisante ak jëwriñ gi fukki fan ci weer wi ñu nekk, xamal ko ni que lii ñu def ci këyitu jëmu bi du moo di li nga xam ne jubóo woon nañu ci
ci bëss nga xamni ci lañu waxtaanoon bay japp ni réew mi mën na am ubité bu bess lu jëm ci suñu jang mu nekk ndariñu ñëpp gannaaw loolu nak ñu gisé fi waxtaan suñu biir am ay xalaat yu nga xamni japp na ni mo war nekk ci kayitu jëm bi ñu bind ko djebal ko ko mom jeuringi pour ñu def ko ci ñu ni nak war nañ waxtaan ak suñu askan yi waxtaan ak ñom ndax ku nekk ci ñom xam li xew ndax li su naré démé ni ëlëk dana jur jafa jafa yu bare ci suñu ay dom dana indi jafa jafa jaar ci réew mi kon war nañ ci taxaw wax ci def ci lu ñu man ba mu baña dem ni mu nekk ci kayitu ju bobu ñu dem ci lenen ci xibaar ñew ci kaddu yi ki nga xamanté nak mu jité mbotay bi ëmb keuruk liggéey kay yi ci réew bu Mauritanie Mohamed Zeine Abidine Oul Cheikh Ahmed xamlé na nak né li ñu denc ci xétup dundu gi nga xamné ñu wax gam fi ci réew bu Mauritanie danaka japp na ni man na dem fi ak juroom benn wër ginnaw xirok ngaayo bi nga xamanté nak doxna ci digënté Russie ak Ukraine mu indi nak ay jafé ci aduna bi wërngal kep rawati na nak ci xétu pe dundu bobu nga xamanté nak mom lañuy wax blé kon ñu bëré nak mënatuñ ci jot waye Oul Cheikh Ahmed nak xamlé na ci li nga xamanté ni moy bankasu ko Twitter wala kipangu ko Twitter né nak li nga xamné mom lañu denc jamono ji ci dundu gogule warna mëna dem fi ak juroom benn wër ndax nak ñi ngi koy doxal waye té itam ñi ngi koy yaxanal ci anam bu mu gëné muccu ayp bu ñu fatlikoo nak ki nga xamanteni moy coordinateur bu programme bi topoto walu dundu gi ci aduna bi wërngal kep ci bëtt ci sowuk Afrique xamlé won na ci jamlo ñu wessu né nak bu ñu xayma li Mauritanie denc kon ci dundu gogule danaka buñ ko xayma ci ñaari wër dong la mana tollu lolou nak indi wona sax kon ay wéranté té japp na ni nak bu jéxé réew bu Mauritanie dina tambalé ka jankonté ak jéxitaluk xirok ngaayo wala jéxitaluk xex bi nga xamanté nak mo dor ci digënté Russie ak Ukraine ñu dessandi batay ci yëngu fi ci réew bu Mauritanie nak demb ci alxamasi tam doon nañu magal bëss bi nga xamanteni del di ko xex jangoro bi ñi wax tuberculose ci aduna bi wërngal kep mu yamok ñaar fuk ak ñettelu fan ci Europe mars at muné bi yon nak ñu dal di ko dakantalé nañu liggéey ngir xex jangoro tuberculose ba mëna yoot bakkan yi ci faatu bëss bi nak ñu jaglél ko waxtaané loranga yi nga xamné moy tukké ci jangoro jojulé wayé nit ñi daf itam ba fagaru ci amboké xarti li leen indiloon ci xibaar ñu fatali leen di gënal fess ci bop xibaar inspection générale bukeur djorou ñu denk walup copari dal dinañu siwal djuré fi nga xamanté nak mo tuké ci geustu biñ doon amal nak jëm ci copari réew mi xamlé nañu né lu ëpp ci djunni ci ay ndama yu réew mi momon danaka sakkal nañ leen pexé amna sax yu ñu ci génné réew ay ndaje yo xamanteni nak fami yu wuté ci nguur gi tambalé nañ ko amal djublu ci nak djégelé keurup liggéey kay ak askan wi nonu sax somelek dal dinañu jël ñoomi tay dogal xamlé nak né dootu bu dag courant ko ben client ci besouk fete manam besouk férié lu ci melni ci aljuma samedi ak dimanche ndax yeuf fay wala lu melni mbotay bi nga xamanteni nak mo lekkale kurel yi topoto ak di yessal la coupe poulard wala fak sunité amalon ñap janno kaskato xibaar yi ngir ñaawlu li nga xamanteni nak mo tukke ci bataxal bi nga xamanteni nak mom lañu siwol jamono ji mu tukke ci ndaje bi nga xamanteni nak ñu amalon ngir yonal ak taxaway bu bess wala ak teggin bu bess ngir njangu xew
mbokk jeur lañ def li leen leen doon ci xibaar fatali leen ne leen mën ngeen sétanat xibaar yi ak yeneen ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipangu Facebook mi ngeen di faral di jannok mom ci écran bi ñu ñaanaleen jamm diko sakku ci yeen di leen jox dig dajé ba ci leneen ci ay xibaar.